Alors la taille normale ma ne taille normale awra góor bu nekkee en érection bu jugalee tey moom lañ leen di wax góor ñu bari ñu ngi jàpp que ne seen awra dafa tuuti góor ñu bari psychologiquement mi ngi leen di def problème mi ngi leen di def complexe di leen def stress donc selon étude boo xamante ne basé nañ ci selon gëstu yoo xamante ne def nañu ko la taille normale awra góor bu nekkee en érection 15,89 centimètres la ici au Sénégal 15,89 centimètres fii ci Sénégal alors bu dee xamoo exactement loolu ba nga jàpp que ne danga amee awra bu tuuti dangay indi sa bopp problème waaye nag yaay yi nañuy seetlu seen doom yu góor yi ndax souvent xaleel dina màggaaleeg awra bu tuuti te doo ci bàyyi xel wala sax doo xam di wax que ne cause yi canal urinaire boo xamante ne dafa am malformation benn la ñaareel bi cause génétique beneen bi mooy ay hormones yoo xamante ne dañu irrégulière ci bi la sa yaay ëmbee maanaam 3e trimestre grossesse jigéen hormones yi nga xam ne mooy sécrété hormones yi nga xamante ne mooy favoriser virilité góor bu dee doom bu góor nga ëmb su dee hormones yooyu dafa insuffisant dafa irrégulier mën na am conséquence nga am doom boo xamante ne awra bu tuuti lay am donc yow yaay ñuy gën a farataal consultation surtout ci dernier mois de grossesse yi pendant grossesse bi yépp nag mais surtout ci dernier mois de grossesse ginnaaw loolu boo amee liir boo koy dàmp boo koy sang boo koy solal seetlul sa doom su dee sa doom bu góor ci bi muy nekk liir bu jugalee des fois nga seetlu sa doom bu góor jugal donc day dëgër day taxaw donc boo seetloo ko ne du mat 2 centimètres moins de 2 centimètres jug ci ndax bu màggaalee loolu mën na am awra bu tuuti donc xale boo xamante ne diggante 2 ans 3 ans ba 11 ans nga seetlu ko ne bu jugalee du mat 4 centimètres surtout sax buy toll ci 7 ba 11 ans du mat 4 centimètres moins de 4 centimètres jug ci ndax bu ko màggaalee mën na amee awra bu tuuti alors koo xam ne nag mi ngi doon magum jëmm tollu ci am soxna naka lay xamee ne dafa amee awra bu tuuti micropénis mooy bu jugalee moins de 7 centimètres lay am moins de 7 centimètres alors astuce graisse su bëy ak karité di ko dàmpal xale yi seen awra yi bu dee dafa tuuti da koy jubbanti day tàllal siditi karité graisse su bëy donc bu dee mag ñi sungufu dambal sungufu kigelia huile dambal huile kigelia baax na ci tàllal siditu awra da koy yokk bu baax a baax a baax